asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur yu seen télévision KHASS TV gannaaw bu ñu leen nuyoo ku su nekk sa tur ak sa sant rawatina les sénégalais de la diaspora yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci gox yu fasantikoo ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen dalal nag tey di dalal koo xamante ni ji yaakaar naa ni ci kanam bu ñu tuddee tur bi ñu bari dinañ ko ràññee muy Cheikh Seydina Cisse nekk mu xaddam bu mag ci waa kër fi nga xam ni mooy Baye ci faydu bi. tey nag moom la ñu fas yéene seq jataay boo xamante ni ji day jëm rek ci li nga xam ni mooy li ñeel diine ji ni muy doxee ak tolof-tolof yi nga xam ni wala jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel ak ñi nga xam ne ay noonu lañ leen mën a tuddee muy ginnaaw ba nga xamante ni ji lii di journal bu mag boobu nga xam ni kër taskatu xibaar la boo xamante ni ji bu ñu fàttalikoo ci atum 2015 si mois de janvier jëkkoon nañu def lu nu mel ba yàlla defoon ñu attaqué leen am ñu ci jotoon a loru yooyu yëpp mu nekkoon ay mandarga yoo xamante ni ñu ngi ko jëmale ko ci tedd ki di ay dessin yoo xamante ni ji dessin yu maanaam yu dëppoowul ak maanaam orma la ci ki nga xam ni mooy ko tedd ki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba taxoon ñu jóg daloon seen kaw ñu ni déetuwaay foofu la ñuy yem ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru octobre bii ñu nekk rek ñu daal di dabliwaat lu ñu mel ku ci mel ni Samuel Paty di benn professeur boo xamante ni ji yaakaar naa ni ràññee nañ ko foofu sa France mu jëlaat li nga xam ni mooy ay dessins yu ñaaw yooyu jëmale ko ci ku sell kooku ku tedd kooku di Seydi Wujjoot sallallahu alayhi wa sallam ba tax na ñi nga xam ni ñooy intégristes yi dañ ko topp ba mujj ko faat daggate ko loolu lépp rek pour ñaawlu li nga xam ni moom la def jëm ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na tey nag ñu seq jataay ki nga xam ni mooy Cheikh Seydina Cisse mu fas yéene ci andi gis-gisam ci diine ak rawatina l'islam nan la ci war a taxawee lu ni mel bu amee te ay noon di ko jëf saa su ne jëmale ko ci kaw diine ji kon ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi ñuy seetaan laata ñuy dugg ci laaj ak tontu yi dox suñu diggante. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa radiyallahu taala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim ya himmata shaykh uhdur lana bi hadha al-mahdari wa ta'atifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waa KHASS fi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di delloo la ñëw di leen fay di rafetlu seen liggéey ak seen taxawaay di nuyu waa Sénégal di nuyu waa adduna bi yëpp. Cheikh Seydina Cisse gannaaw ba nga nuyoog mbokk yi ñuy seetaan laaj bi ñu lay jëkk laaj rek day samp jëm ci li nga xam ne rek mooy jëfin jooju nga xam ni saa su ne ñu ngi koy jëmale ci ku tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir rek néewal doole l'islam waaye tamit ngir gën a taqal li nga xam ne rek mooy ni diine di dund ak maanaam ak fi nga xam ni fi la ko julli ci bëgg a jëmee gàllankoor yooyu nga nekk doomu soxna nekk tamit koo xamante ni ji yaa ngi tënku ci faydu bi ci waa kër Baye tey boo doon am benn gis-gis wala jàngat boo ciy def nan nga koy yeggee mbokk yi. waaw ñu ngi koy naqarlu d'abord ndax yaakaar naa ne démb rek def naa ci benn vidéo ci Facebook bi di ko naqarlu comme ni ko adduna bi yëpp di naqarloo li jiitu loolu maa ngi ndokkeel adduna bi yëpp ci weer wi nga xam ne mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne bi mu juddoo ci la doomu aadama door a gore nekk gor yonent bi su taxu doon moom ñun duñu nekk ay gor dañuy nekk jaam ba faw te duñu nekk jaami yàlla mais jaam yi leneen la ñuy doon yonent bi moo tax doomu aadama gën ci lépp lu yàlla bind su yàlla waxee wala xadd karam naa bani aadama grâce ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu xamal ñun suñu bopp ñooy ñan moo tax ñun ñuy gore moo tax tim ñu gën ci xeet yëpp tenk ndax yonent yi passé woon sax dañ doon mébét nekk kenn ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nga xam ne mooy gën ci mindeef moo tax yàlla sàkk mbindeef yëpp xataa saay-saay yi nga xam ne ñoo jog di ko def jëf ju ñaaw jooju yeneen moo tax yàlla amal leen donc kon maa ngi koy naqalu bu baax li ko waral nag du dara l'islam dafa nekk diina boo xam ne bi mu déparé ba tey dañ koy xeex mais nuñ koy gën a xeexee muy gën a yëkkatiku di gën a kawe di gën a am doole l'islam dafa mel ni essence bi koy taal mooy di ko xeex depuis mu tàkk ba tey noonu la ma sa mel mais France ñoom kaaw boppam lañ France dañoo bañ l'islam dañoo yàgg ci bañ l'islam yaakaar naa net li nga kaawu Charlie Hebdo ci at yi ci gannaaw njëkkoon nañu fi génn ay journal di caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu biñ ko laajee na ko ndax mën nga comme alquran dafa wax ne maa faratna fi kitaab min shay'in alquran bàyyiwul dara maanaam lépp a ngi ci alquran est-ce que mën nga ñoo expliquer fu yàlla tudd Paris ci alquran loolu laajoon nañ ko bàyyi mu ne leen waaw yàlla tudd na Paris ci alquran mooy sa uriku mu daaral fasiqin yàlla wax na ne danaa leen wan këru saay-saay si këru kàccoor yi
këru kàccoor yooyu bàyyi na ne mooy Paris yaakaar naa ne bi mu ko waxee ba tey chaque jour confirmation bi di gën a am bët bu set danañ gis lu wane ne Paris France mooy këru band yi mooy këru saay-saay si mooy këru kàccoor yi mooy ñi gën a bañ diina gën a bañ nit ku baax gën a bañ dëgg. donc France yàgg nañ ci xeex l'islam yàgg nañ ci di saboter yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye président bu bees bi nga xam ne moom lañ fal muy Emmanuel Macron moom depuis ñu ko fal ba léegi xam nañ lu xew lii muy def nii yëpp ay lobby ñoo koy def loo du sagoom ay franc-maçon ñoo nekk ci gannaaw ak ay góor jigéen gemb ko di ko financer pour muy xeex l'islam di attaquer l'islam loolu bokk na ci li tax sax ñu fal ko moom maanaam moom mission bi ci gën a kawe mooy xeex l'islam waaye nag am na problème bu rëy parce que Abo Dial moo ëppoon pexe fuuf Emmanuel Macron te bu dee alal amoon na ko bu dee pexe amoon na ko te ci sangi Quraysh si la bokkoon Abo Dial moo doon wax ne alquran kenn du ko jàng ci Makka te alquran ñi ngi koy jàng fii ci Dakar di ko jàng ca Kaolack di ko jàng Touba di ko jàng Tivaouane ñi ngi koy jàng ba Sibi Xutaan dégg nga wala ba ñu kolo ba ñu ngi koy jàng alquran te Abo Dial mënu ci dara kon Macron mënul téye l'islam Macron mënul xeex l'islam Macron mënul tax l'islam dellu gannaaw dégg naa muy wax ne l'islam dafa am crise mu ne l'islam dafa am crise xanaa moom moo am crise moom ci boppam moom bi nga xam ne xolam bi mënul dékku ni l'islam di tasaaroo ci àdduna bi 1 milliard lu ëpp 1 milliard personne tey ci àdduna bi ñëpp Muhammad lañ gëm ñëpp laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah lañ gëm crise boobu moo jàpp xolu Macron ba mu génn di def réaction yu mel nii mi def kon mu crise moom bu amee ñoom ñoo crise waaye l'islam moom criseut l'islam moom chaque jour mu ngi gën a jëm ci kaw chaque jour mu ngi gën a am doole chaque jour mu ngi gën a war a ne l'islam rek mooy dëgg kon ñu ngi koy naqarlu bu baax te di ko ñaawlu waaye métit bi ma ci gën a am nag ci mbir mi mooy bi mu xewee mboole monde islamique gis ngeen nañu ngi réagir maa ngi mention spéciale maa ngi remercier président Erdogan mooy président wu Turquie kooku moom maa ngi koy ñaanal yàlla taxawu ko ci zahir taxawu ko ci baatin président bu dëggu président boo xam ne buy taree alxuraan daanaka imaamu Màkka bi sax kooku moo ko dàq jàng alxuraan mooy président Erdogan ñëpp gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci mbir bi monde musulman bi yëpp yëngu nañ nag ba ci Maroc def nañ déclaration mais Erdogan moom dafa génn publiquement déclaré ne bépp marchandise bépp produit bu France di defar mu doon dugg Turquie nañ ko boycott bu kenn jëndati dara lu bokk ci France te loolu mooy première xeex mooy lu am solo loo xam ne def na ko pour wane naqar bi nga xam ne am na ko kon président Erdogan maa ngi koy saluer bu baax te di ko féliciter mais métit bi ma am mooy Sénégal taxawaay bi ñu ci am parce que mbir mi bi mu xawee ba léegi dafa mel ni Sénégal ay jullit amuñu fi wala boog Sénégal ak bëgg yenentu bi ñuy oote ñaata groupe sopp na bi mu am Sénégal ak tariix yi fi ne nga xam ne ñun ñëpp suñu maam yi yenentu bi moo leen fal moo leen may liñ am muy sëñ Touba muy maam Alaaji Malick muy Baye Niass bii ma wax ñëpp yenent bi mooy seen lépp Baye Niass dem na bay mébét nekk dàllu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy sol di dox dem bay mébét sax nekk benn pepp ndox bu yenent bi naan mu dugg ci biiram kon kooku yenent bee ko gën te tey suñ ko attaqué woon wax ci moom lu ñaaw tey sama saar gi ñoo njëkk a génn ci internet bi di déconné konoon tey dëkk baa ngi yëngu bu ñu attaqué woon Alaaji Malick même chose bu ñu attaqué woon sëñ Touba même chose mais ñi attaqué gi nga xam ne mooy sangu ñooñu sangu way njëkk ak mujj sayyidul awwalina wal axirin ak Sénégal fi ñu leen doon xaar ci diina ak tolluwaay bi nga xam ne moom la ñuy oote ci diina ak li leen yenentu bi defal Sénégal gi yéen bàyyi doon wax ne fa Sénégalu yahwi taxta zilli Muhammadin mu ne Sénégal mu ngi ci roon takk ndeeru yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam kon doon naa xaar Sénégal ci beneen position ak réaction bu gaaw bu bokkul ak bii am ndax tey ambassade yi ci àdduna Soudan boo demee ambassade France bi taal nañ ko lakk nañ ko ñi ngi génne drapeau France di ko taal ci mbedd mi di taal photo Macron di wane seen naqar boycott produit français yi ba tey Sénégal ñi ni tekk bu dee ci côté gouvernement bi xaaruma leen ci dara Macky Sall la jéemu may séntu ci moom dara ak gouvernement am parce que ñooñu xam naa ne man ba fii ma toog di wax gëw ma ne gëm nañ yàlla kon ñooñu xaaruma ci ñoom dara président africain yi ma xam muy Mali muy Sénégal muy ñii xaaruma ci ñoom dara parce que ay taalibe France lañu ay taalibe Macron lañ Macron mooy seen sëriñ mooy seen professeur lu Macron bu Macron xedd mi ko ñu ne ko yaramu kala kon ñooñu xaaruma ci ñoom dara gouvernement bi xaaruma ci ñoom dara donte nag waroon nañ def réaction parce que réew bu ñuy wax ne 95% yi musulman lañ Macron génn saaga yenentu bi ñi wax mu génnaat ne li ñu def ñoo ko assumé dañuy continuer di caricature yenentu bi di wane ne lim def moo ko tey di wane reewaange gu mat sëkk ba tey amul benn nga jiite réew moo xam ne ñu ne 95% musulman lañ benn réaction amul maa ngi félicité ku mel ni Ousmane Sonko au moins sax moom am na grandeur wane nañ jullit la gis naa dégg nga déclaration bi nga xam ne def na ko article bi mu bind Macron gis naa ko loolu ñu ngi koy salee bu baax te di ci xaar ñeneen ñi nga xam ne dañ fas yéene jiite Sénégal
ak Abdou Karim Xurunqaax Abdou Karim Gueye Xurunqaax man ndax dama koy ooyee sax amirul muminin fii ci Sénégal maanaam xalifa général du Sénégal moom buñ ko doon wate man Abdou Karim laay watal moom parce que tey lee mu def démb place de l'Obélisque taal drapeau France ñu ngi ko doon séentu ci ñeneen ñiy lekk addiyee ndax yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam di tëdd ci ay appartement yi lis ndax yenentu bi ñi nga xam ne naaj du leen lakk ndax yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam teraanga bi ñu am yépp yenentu bee tax ñu am ko mais ñooñu ñoo waroon taxaw ci place bi Abdou Karim taxaw ñoo waroon dem place de l'Obélisque taal drapeau France ñoom lañu waroon jàpp kon Abdou Karim Gueye Xurunqaax ku bëgg diina la ku bëgg l'islam la ku bëgg réewam la yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla wattu moom ak ñi mel ni moom ci zahir ak ci baatin ñi ngi kontaan bu baax di am mbégte ci action bi nga xam ne def na ko waaye daal li France def métti na ma lool waaye réaction bi ci Sénégal am moo ma gën a bett ak silence bi nga xam ne kilifa diine yi def nañ ko dégg nga ñiy wax ne yenentu bi lañ gëm def nañ ko fii ci Sénégal adduna bi yëpp di yëngu Sénégal des gannaaw ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ñu yenentu bi defal ñun man loolu moo ma gën a métti sax booy seet li Macron def donc lu ma métti la. ci loolu ba tey Cheikh Seydina est-ce que mënuñu jàpp tamit dañ ni Olof Njaay dañ ni ku ñemee dañ laa dey ndax li nga xam ni tamit maanaam ay xew-xew la yu mel nii lenn ci askan wi donte ay jullit lañu dañuy ragal jëf aw sofaan ba dara leneen fekk leen ci ndaxte bu fekkee ñi ñu jiite ñoom dañuy wane seen bopp ba wane ni daanaka sax dañoo xaw a ànd ak ñële te ku fi def naka su dul noonu ñu jël la Karim Xurunqaax rek jot nañu ko fee téye fa lañ ko fekk daal di koy yéen yóbbu ak ñoom àndaloon mu jigi lañ ko bàyyi loolu est-ce que du xoqatal googu tamit mooy tax nit ñi di bàyyi xel par rapport est-ce que jullit xaqan war na comporter woon dëgg la waa xam nga gis nga l'islam tànk yenentu bi sallallahu alayhi wasallam tànk gënalu la sa yaay gënalu la sa baay gënalu la sa bakkan sa iman matuwul Seydina Omar yenentu bi def ne kenn ci yéen ngëm yàllam du mat fee gënalu ma ko léppam Seydina Omar na ko man maa la gënal yaa ma gënal sama yaay yaa ma gënal sama baay waaye sama bakkan bi moom gënaloo ma ko yenentu na ko ba sa ngëm yàlla matugul matul minute Seydina Omar dellu si na ko léegi yaa ma gënal sama bakkan gënal ma sama lépp mu ne al aana yaa Omar sa iman mu ngi door mat sa ngëm yàlla mu ngi door mat yenentu bi tànk jaruloo la jël ay risque tànk jël dara lu la joxe sa bakkan yow doo bu jullit bu wér naar yi nga gis nii dee léegi ak naan si ndox moo yem ci ñoom soo saaga yenentu bi jaral na la ñëpp parce que kii xam nga ab jullit ak duul jullit duñu benn jullit am na yaakaar ne bu dee am na beneen teraanga ju koy xaar yow yaa ngi yaakaar soo dee ci yenentu bi sallallahu alayhi wasallam aljana nga jëm soo dee ci ngërmande Yàlla aljana nga jëm bokk la ki nga xam ne moom xaarul feneen dara kon yenentu bi sallallahu alayhi wasallam bu la jarul risque dëgg jullit bi ñuy xaar ci yow doogoo ko lii nga wax ni yëpp dëgg la mais warul tere benn sénégalais wala benn dégg nga responsable wala ab jullit boo xam ne sa jullit wér na nga war a mën a génn manifester dégg nga wane sa naqar parce que comme ni mu la ko waxee bu dee suñ nguur yi africain yi nga xam ne ay taalibe Macron lañ ñii kuy xaar ñoom dara doo ko mas a gis ku génn fii darañ dal sa kaw parce que ay taalibe Macron lañ li Macron bëgg la ñuy def ñoom dañ mbubboo jullit gi nii rek bu ñu bëggee jël réew mi dañuy dem ci sëriñ si raam sukk nangam na mais gëmuñu ko gëmuñ tariqa yi en réalité gëmuñ l'islam kon ñi nga xam ne tey ñoom la l'islam fal ci réew mi ñoom lay waxal mooy tariqa yi ak ñi nga xam ne ñoo yaakaar mag ñi ñooñu bu ñu laalee yenentu bi kenn warul xaar benn ordre ku ne war nga génn nga def réaction wane sa naqar ci li nga xam ne moo xew mais l'islam il faut mu jaral risque. laaj bi ñuy tënkee jotaay bi rek mi ngi jëm ci gannaaw lu ni mel ba mu amee ñëpp di ko ñaawlu faat bakkan am na ci maanaam ka ko defoon moom yaakaar naa ne moom dañ ko nettali ginnaawam ndaxte mujj nañ ko topp ba faat ko daf ko definu ñaaw sax ba daggate ko te gannaaw sa la sax Macron génn xolam tàng si ni ñu ko mën a waxee mu ko nen ñoom dañuy continuer du ñu bàyyi ndax loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ni dañ ko xamoon ci jikko yoo xamante ni ji yàlla si la ko tagg woon taggoo ko ci askan taggoo ko ci juddu taggoo ko ci alal taggoo ko ci taar wa innaka ala xulqin azim la ko wax kon voilà kon loolu yaakaar naa bu lu mel amee mu doon jéggale di jëlale ay noonam ndax yow di nga gis ni kooku donte def na la naka su dul noonu waroon nañ ko faat waaw non man faat boobu kontaan naa ci trop te ànd naa ci 200% tey waa ji yàlla na ko yàlla lakk ba mu xëm faat bi kontaan naa ci lool te yàlla na dee yàlla na dugg safara am naa ci mbégte bu baax man parce que bu doon man bu ma newoon place kooku loolu laay def yenentu bi dëgg la mooy jëme yërmande mais yenentu bu ñu dalee ci kawam kooku du yenentu bi yow mi gëm yenentu bi la par exemple tey ñun ñu ne ci Sénégal fii exemple bu soriwut man tey bu ma toogoon dégg ku saaga Baye Niass may taalibe Baye danaa toog di xaar na dama Baye Niass ku mënoon jéggale la wala ma naan damay xaar lu xalifa bi wax damay réagir yow tey yow mi gëm sëñ Touba nga toog dégg ko humilier sëñ Touba da ngay toog di xaar ndigal
da ngay réagir c'est noonu la demee ngëm-ngëm foi dafa fort foi moo ëpp lépp te ñun yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gënal suñu lépp comme ni mu ko waxee yenent bi fi mu toll ci ñun dara tollu ñu fa kon kooku réaction bi nga xam ne def na ko ak ray bi nga xam ne ray na ko waa ji pour man loolu jeexat la man awma ci dara lu mu ci métti gis naa nag ay imam yoo xam ne naafeq la ñu ngi foofu France xam nga France léegi am na ay imam góor jigéen ay jigéen sax ñoo xam ne fan lañ leen imam lépp Macron moo koy def pour saboter l'islam gis naa imam yoo xam ne ay góor jigéen lañ ay naafeq lañ duñu imam dañuy mbubboo l'islam génn naan dañuy pardonner Macron dañ koy jéggalu ci loolu mais ñooñu ay naafeq lañ duñu imam waa ji li mu defoon ànd naa ci kontaan naa ci trop te bu doon maa nekk foofu loolu lay def tey boo amoon message boo xam ne da nga koy lancé jullit yi rawatina sénégalais yi comme ni nga ko waxee ban message lay doon jëm ci ñaawteef yooyu yoo xam ne ñu ngi koy waddal jëmee ko ci ku tedd gi. waaw li may wax sénégalais yi rek mooy ñu xoolaat suñu ngëm par rapport suñu diggante ak yàlla xam na yàlla rek moo yàlla ñu seetaat suñu wéetal yàlla suñu tawhid ñuy vérifier suñu tawhid ba xam ndax wér na wala wérut renforce suñu tawhid xoolaat suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu mag ñu baax ñu nekk Sénégal seen dund bi yëpp yàlla lañ ko jox ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo ci gis rek mu ngi naan man maay jaamu yonent bi man maay mbindaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dañ tollu jamono boo xam ne ku amul fulla ak fayda sa diina doo ko dund parce que saay si dañoo bëri ci àdduna bi te alal la ñu yor alal jooju la ñu yor daanaka moom lañ jëndee ñu bëri moo tax fi mu toll nii ñu bëri seen diina dëgëratut ñu bëri seen ngor bëreetul ndax alal yooyu gis nga góor jigéen ni lobby yi ngay dégg ci réew mi yëpp góor jigéen mi lëmmee Sénégal tey ci fii ñu toll Sénégal ñi naan 95% ruq boo jaar ñi ne ay góor jigéen a nga fay maye ñu ngi fay takk yooyu yëpp boo seetee beneen affaire la kon maa ngi ñaax Sénégalais ñu renforcer seen ngëm yàlla gën a defaraat seen tawhid waaye gën a dem sàmm couleur yi nga xam ne moo dox seen diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Seydina Cisse télévision KHASS TV mi ngi lay sant di la gërëm. jërëjëf man maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaan yàlla taxawu leen yàlla gën a dëgëral seen site bi yëkkati ko ba fii télévision àdduna bi yëpp yegg mu yegg fa di rafetlu seen taxawaay ci diine ji. kon nag Cheikh Seydina Cisse di muxaddam ci waa Kër Baye Faydu wi moom lañ dalaloon tey jëm ci mbir mu ñaaw moom nga xam ni ay maanaam nataal la yu ñaaw ñu jëmee ko ci ku tedd ki di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala ca xew yëpp xew ci mu ci doon addu di ci wane tamit position ak naqaram di ci ñaax nag mbokki jullit yi ñu gën a xam lan mooy diine lan mooy seen lislaam te ñu fonk ko te di ko protéger ndaxte nit lépp loo yor te protéger woo ko toppatoo woo ko lu fa jaar ruur ko wala mu def sa naka su dul day yomb kon message boobu la doon yeggee mbokk askan wi rawatina téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan KHASS TV ñu leen di jox rendez-vous ci beneen numéro